ma tàmbaleeti way di santati sama borom te lu ko neex amati asafuru ko yow ngir ak matadi faral jomma mbir ma may sabati ànd ak yëpp te mboote lu rëyati te masal ñu ci am xel muy naxati la muy def tey di lu kenn xamati defal ñu kon lu kenn masul amati amaana nga gis ko nag la muy waxati waaye gisee di nag fa muy jëfati bàkke yaa nu sugul tey teralati koree ñu war nag kon far santati pee bi yàlla ba nga xëy woneeti lamp mbàkke mooy ki fii nii tëddi mbàkke yaa am faral di mayeeti lu koy am xel yaa nu far yëkkati ba ñu tiim bépp góote nag ambati ay mboot yu mën a far ay mboot te mën a far baaxaleeti anta njaay maleedi mi mengati jonga lamp mbàkke seex antati kattanu saaye sa jox ko dénkati nangu baatin nga sotti ko mayeti kale di sëriñu baayam moxtaari lampa di jaamu boromam farati eskay kale ni woon anta yow laati lamp mbàkke njaaye anta yow laati muhammadul amin sekk mbakki yu dalal fi nun doomi faati mbakki yu ubbil nañu la tey xol yi di la nuyu yow it faral toog fi ba di nuyu xibaar ba jëm na xol yépp bóoru tur wa jiitu ko moo di Mansuuru alaa jëlee na muñ ma taaru jëmu jëman na kilay muxtaaru ma teew lu tuuti boor ba yëglu naan gan nga ñëw na rek ma aalo ma tàmbalee jalal yëg ki maanu borom ba feeñ na tey fanaaw andi nga mbég te yaam rijaalu xadim rasuulu xëy na misaalu dinaa ci wax tey tuuti ki maanu ci bés ba ngir ñu xalam rabbaanu utul wala taxab yow mbakki yu yegsil fa buur bala tànn insaanu alal ba jala tànn ngir saayiru tombe la lamp tànn ngir feeñu lamp njaay ak lamp mbàkke feeñu alal ba wa muhammadul mbakkiyu alal ba di basu yeneen mbakkiyu alal ba basu xaadim rasuulu mënoon naa cee wax lu kimaanu lu mën a delloo ab xol ci rabaanu ihdina jubal nga nu yow seexu mawlaana yaanu moom fa yeesu innaka ala kulli shay'in yaa qadiru defal ñu tey lu yéeme albaqaawu naweytu naa jëndu lu jar tawhiidu defal ma tey yegu bamba amiinu may ma ca lu kawe njotti jilaanu te jox ma ca lu kawe tey tijaanu boot ma te jox ma mbooti laawu yan ma seedef ma tey misaalu am nga loo joxul benn rasuulu faral jox ma tey mboot ma laawu kawel ma tey fayaw mi aaru ci bépp ayib ak ma tiib kamaalu kabaani ya musal ma tey ayoomu ci jaajal seytaane ak dalaalu amal nga nu leeruk ahmadiyu nanu wasin feeñal muhammadiyu